dafa am diiwaan boo xam ne sëriñ bi daf koo jagleel rek xasaayiti gàmm yi. Diiwaan bi lépp xasaayiti mawlid muy gàmm moo ci nekk. danoo bëgg a fàttali nag ak leeral ni mu matee dundale gàmm moom diiwaan boobu. mi ngi tudd faydul baaxil xaaliq fi mawlidi xayril xalaayiq. noonu la diiwaan bi tudd. sëriñ bi moo ko tuddee noonu ndax yi nga xam ne da leen a tàmbalee atum ak sas mooy 1321. diiwaan yi mu tàmbalee noonu la tudde faydul baaxil xaaliq fii mawlidi xayril xalaayiq. muy xasida yu bari. diiwaan bépp nag far tudd noonu nga xam ne dafa séddalikoo yenn yi rabiul awwal la, maanaam jëmmi weer wi ci boppam la tënke xasaayid yi. nga xam ne boo xoolee tarjumaan yooyu ak bayit yi ci biir dana ci leeral lu bare ci weeru gàmm yi. waaw nga xam ne kuy jàng rek dana seetlu loolu lool. ku jàng te mën a settantal xasida yi xam lim ci jublu. am ci yoo xam ne nag mawlid ci boppam, baatub mawlid muy gàmm gi ci boppam la ko jagleel. moom it xasida yu bari la nekk ci biir diiwaan bi. nga xam ne boo xooloon diiwaan bi lépp ëpp na juróom fukki xasida. lépp nag noonu la ko tënkee, yenn yi rabiul awal, yenn yi mawlid ci boppam. wax ji ci biir nag waxee na ci nu ne ci jëmmi weer wi ak jëmmi gàmmu. waxin yu yéeme ci biir diiwaan bi nga xam ne ku jàng rek dana xam loolu ñuy wax lool. li tax nag mu mat a bàyyi xel lool sax di ko dundale gàmmu, am na xasida goo xam ne daanaka bokk na ci gën a siiw, muy xasida yaqini ilal jannati maa laysa yuhmadu rasulun karimun baytana zaara ahmadu. sëriñ bi daa wax ci tarjumaan ji ne saa borom yàlla def xasaayiti gàmm yi nga xam ne daa leen a taalif ci atum ak sas, muy at moom ma tudd léegi 1321. yàlla na ko yàlla gën a bëgg, gën koo sopp ci lépp loo xam ne mas naa koo dundale gàmm, guddi gàmm ak bëccëg ba. waaw lépp loo mas a def daal di ko dundale guddi gàmm ak bëccëg ba, na saa borom yàlla def xasaayit yooyu yi muy loo xam ne moom la ca gën a bëgg, gën ko caa taamu. bam ne salaatan wa salaaman wa barakatan yaj'alu biha qasaayidi al mawlidiya min haami aksas ahabba ilayhi min kulli ma ahyaytu bihi laylatal mawlid al muhammadiya wa yawmahu. xasida googu sax xam nga ne wax na ci lu leer ci bayit yu ne baytana zaara ahmadu, maanaam fam ko taalife ca barab bam ko taalife yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko faa fekk. loolu wax na ko ci bayit wi, waxaan na ko ci tarjumaan ji bam ne allahumma ya karimu salli wa sallim wa barik ala sayidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi kama adxaltahu alayhi bi alihi wa sahbihi assalatu wassalaam al bayt alladi katabtu fihi hada. waaw néeg ba nga xam ne fa la doon taalife lii ci boppam yonent bi da ko faa fekk. loolu nettali bu siiw la bu ràññi ko. leeral na it ne at ma ca topp it ñu atum baksas, xasida gam ci def mooy yawmal mawlid xaama baksas, mooy 1322. yonent bi fekkaan na ko fa, dikkalaat na ko. loolu leeral na ko ci tarjumaan ji mujj ja. wax na sax ne ba mu ko fa dikkalee ci yoon woowu moom bégal na ko ci loo xam ne moom rek moo ko am ci mboolem ñi koy liggéeyal moom yonent bi. moom la wax naa kama ataani xaama baksas xiina qultu fi mawlidihi alayhi salaatu wasalaam bi alihi wa sahbihi wa basharani bi ma lam yakun li gayri abadan min jamii quddaami alayhi salaatu wasalaam. kon diiwaan boobu ni mu baree xasida ci biir ak ni ci sëñ bi waxee ci mboolem xasida yépp nag, wax ci weer wi, wax ci gàmm gi ak waxin wi, da nga ci yéemaat moom
diggante sëriñ bi ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. muy xasida yu mat a dundale nag guddi ga boole ko jaj sëñ bi digle woon muy jazbu mawaahib muqaddamaat ak limaahin bashirin